Ngaaka Blindé Nawled Jazz 5 comme ni mu ko annoncé woon rek Dropbox freestyle la ci mois de septembre octobre chaque dimanche mu jox leen benn jox nañu Jazz 1 Jazz 2 Jazz 3 Jazz 4 ba Jazz 5 Jazz 5 bi nag mu ni comme que commencé woon nañ ko mu neex dañ koy terminer mu gën a neex mu des 3 séries yoo xamante ni war na koo génne mu ni nag da ciy ànd ak new génération bi may leen ci seen sens Jazz 5 bi nag mu ànd ceeg Ouz Zig Buzz from Kaolack Ouz Zig Buzz xam ngeen ko ci freestyle muy booy bu tàng booy boo xamante ni macha allah ku mën lu muy def la. pourquoi Ouz Zig Buzz Zig Buzz muy benn studio boo xam ni mi ngi Kaolack di studio bu mag boo xam ne mi ngi produire foofu ay ndaanaan bitigu laay foofu lay def ay production di bëgg sàmm mi nga xamante ni mooy ingénieur bi di beatmaker bi di job bu nice foofu ci diwaanu Kaolack loolu mooy indi Ouz Zig Buzz am na yeneen booy yu tàng sax yoo xam ni ñu ngi foofu ci biir studio bi muy Zig Buzz. Nawled Jazz 5 nag muy thème di thème actualité comme ni ngeen seetaane vidéo bi Ngaaka nekk ci koo xam ni dafa nuru ko dof di fanaan ci mbedd yi mu ni lu ñu waay jox ñu jël nee na lu ñu waay jox ñu jël duñu Sonko duñu Macky Sall ñun la doomi réew mi ñun la mbedd ñoo amul fu ñu dëkk ñun la town bi tëj pare chaque jour ñuy am ay tëj parce que soo xoolee image u Ngaaka bi Sénégal bëri na ñoo xamante ni ñi ngi dox ak seen ay sagar nga jàppaleen ni dof te alors que demewul noonu xëy na li nekk seen bopp yi moo leen jàpp ba nurootuñu ay nit te rawatina ñun way ñàkk yi ñooy feebar duñu am lu ñu fajoo bu ñu demee si hôpital yi ñuy négliger moo tax chaque jour li néew di doole yi nga xamante ni ñoo feebar li ñuy faatu moo ëpp foofu que ñi nga xam tey jii nii sax bu ñu feebaree dinañ am lu ñu fajoo moo tax mu ne ñun la town bi tëj pare chaque jour ñuy am dëj mu ne bu ñu yeewoo suur bu ñu yeewoo la ñuy suur tax café Touba te ñu maam day bëgg a wax ne bu ñu yeewoo sax lu ñu am sax lu ñu jënde café du ñu am sax loo xamante ni dañ koy jënde café moom ba tey Ngaaka mooy wax en tant que ki nga xamante ni da nga jàppe dof paa bi wuti dépense amul maire bi toogaat dëju ronk ñi xiin ci bët yi xol yi di dënnu ñu mel ni dañ ñoo jéppi xam nga ndeysaan say parents bu ñu xëyee wëri amuñu ñu toog di la xool rawatina boo nekkee benn waxambaane boo xamante ni mën nga liggéey heure bi waroon na la fekk nga toog si ay bureau donte jàng ba pare am say diplôme nga wër mu dëgër nga toog di leen xool da ngay jàpp ni ñii dañ laa jéppi alors que ñu ngi lay xool di la yërëm aussi tamit ñu ngi xool tey lan la ñu war a mën a am tey ñu dundee ko mu ni nag moo tax ñii la wax ñii yeewu fajar takk dàll yi jël yoonu Nicaragua ñeneen ñi jël yoonu gaal gi mais moom comme Ngaaka mi wax mu ni man nag maa ngi nii su ma amoon paas sax dugg Mali manqué mani bëri ay mbokk te jomma ñaani dafa bëgg a wax ni amul sax paas boo xam ne sax mën na koo yóbbu Mali amu ko ndax dafa yorul kon xam ne ni moom su yoroon day def comme ni gars yi di def mu ni gënalul kenn mu xeex gënalul kenn muy taal te loo fi mën a taal te mbokk rek ngay yàqal muy jeunesse bi nga xamante ni tey ñooy génn di taal ñooy génn di wane seen naqar defuñu ko ndax dañoo bëgg a yàq mais dañuy fësal seen mer mais tamit mu ni li ngeen di yàq am na si yu bëri yoo xam ne bu ngeen gën a yàq seen ay mbokk ngeen koy yàqal comme manifestation yi bëri na ci ñoo xam ni taal nañ ay taabal yu maire yoo xam ne sax seen taabal yi yaay la mais taaluñu ko pour seen coobare mais dëkk bi dafa metti moo tax mu ni nguur gi wàññi leen diwlin bi ceeb luyaas bu cher bi jeex ba fit bi ngeen di yee jeex ndax sénégalais yaa ngi dee ku xam-xam ni diw bi dafa yokku ceeb bi luyaas bi tamit kenn waxatu ko ba pare bëggu ñoo teg fitna ku xam-xam ni Sénégal dafa metti rawatina dund bi mais seetlu ngeen geste bi Ngaaka di def bi mu waxee lii ba pare mooy wax ba si yàgg reetaan parce que koo xamante ni tey ànd ak xelam bu waxee yow mën na ko ba si yàgg di reetaan ay malade mental lañ wala ñi nga xamante ni pression da leen di jàpp souvent am na si ñoo bu ñuy waxee yow dañuy wax ba si yàgg di ree bëri na comme comprendre ngeen li mu leen wax mais yéen a ngi sentir Ngaaka des fois ay reetaan yoo xamante ni day am ci suuf ak ni muy def geste yi muy def signe mu ni boo amee loolu lekk rek borom doole yi ñoo fi balaade comme fi mu nekk si mbedd yi borom doole yi ñoo jaar jàll la seene Ouz Zig Buzz daan ne waa kii kan la Ouz Zig mu ni ko dofuma daan ni ko Ouz Zig Buzz c'est le Ouz dugg see bi mu gisee Ouz xam na ne Ouz mi xam na ko quoi mais da wax ni ko dofuma pour xamal ko pression moo ma jàpp xalaat yu bëri te xalaat yu bëri xajul si bopp te ki muy waxal moom it loolu lay dund moo tax foofu jàngat dafay am gis nga am na ñoo xamante ni ñu ngi fees dell ak problème mais munoo xam seen problème munoo ko xam ndax duñ la ko wan mais ñu ngi koy dund si seen biir xol am na ñoo xam ne nag bu ñu amee problème ñoom ñëpp koy xam dañ koy manifester mais ki nga xamante ni moom mi ngi ñëw muy Ouz Zig Buzz yor mbuus di ñëw moom
moo ko gën a ëpp ay problème moo tax Ouze ni ko fii kun fi yan loo attanul nooy def ba doo dof pression familiale xam nga ak yeneen ak yeneen nguur gi cheral dund bi imposé la xiif ba da ngay loof ba tey muy wax si côté nguur gi parce que dund gi cher na lool ba tey mu ni nguur gi tamit Ouze Zik Buzz mooy wax mu ni nguur gi nee nañ kenn du wax sa xalaat maanaam nee na wax sa xalaat waratul dox di ñaxtu amatul nguur gi nee na buñ ñu dóoree danoo war a kuul nguur gi nee na buñ ñu dóoree danoo war a kuul waratuñoo wax maam dañ ñoo noot ay teer yu bees fekk si ay yaakaar yu xuur parce que Sénégal am nañ teer xam nga BRT mais gars yi kontaanuñ askan bi kontaanuñ ndax yaakaar yu xuur yaakaar yoo xamante ni dañoo yaakaar mujj gi dafa pourrir mu ne ay débat déguisé ku nekk sol costume di duul comme di am si télé yi rek ku nekk di ñëw naan waaw def nañ fi lii nangam ak nangam ak nangam muy li am si débat télé yi rek chaque jour ak politiciens yi mu ni Ngaaka ñoo bokk li ñuy dund tax ma xam li ngay yëg jox ko mbuus gi mooy mbuus gi nga xamante ni moom la yoroon mu amoon ay xéewal yi si nekk mu ne ko baaba taneel ak jàmm naa fi jaaraat ba ëllëg Ngaaka ku ko xam ni bu dee rap ci côté thème lu askan bi yittewoo kenn dàq ko ndax bu ngeen rappelé projet bi mu njëkkee génne muy dimbali leen ñu àndoon ceeg seppi je me rappelle bi muy génn boobu mi ma fekk ma doon dem Flow Up 2e édition si la Moses bokke woon boobu leen njëkk a génne single mu njëkk a jàll Real One jamono boobu c'était Nicolas et Kalj ñu doon jóge Bawal di dem biir Douta Seck gisante nañu sax ak Ngaaka ba nuyoonte ak moom parce que instant boobu noonu mi ngi dund esprit underground ndax Sénégal la ñuy rappelé wu ay année 2012 2013 bu njëkk nii li amul booba da nga doon jump up solo comme ni rapport yi solo boo ko deful yow bokkoo que par rapport ak temps bi di dox ak changement yi di am mais nag avec le temps Ngaaka di def lu mu fiil ay sabar rek voilà léegi nag ci Nawled Jazz bi nii dañoo gis benn changement bu si am boo xamante ni moom ak One Lyrical si clash bi ñu bëri nañu foogoon day tontu One Lyrical mais bi mu ñëwee mu def Free Nit Dof ñu ne deetawaay mu ñëwaat indiwaat li nga xamante ni instant bi nii askan bi ñu ngi koy dund ba pare di mayale chance ni ñetti drogue box yi si des dina si jël new génération yi nga xamante ni ñi ngi fi am talent ndem Ouze Zik Buzz ñëw na kon ñu xaar yeneen yi si des yan new talent yi ñoo si bokkaat mais en tout cas geste bu nice la te aussi tamit Ngaaka mi ngi déglu public bi bu baax changement bi am bu doon déglu public bu ko neexee mu ne lu ma neex laa def te public bi kenn moomu leen boo leen joxee li nga xamante ni lii xam nañ ni li ngi leen di jox nii ñoom loolu lañ yellool alors donc dañuy bég si yow te à chaque fois artiste nay déglu public bi koy déglu bu xoolee ni public bi koy déglu lu si ëpp bëgg nañ mu ñëw si lii donc na leen jox loolu après mu xool leneen loo xamante ni aussi day tax public am gën di kontaan terewul tamit ku nekk li nga feel pour def ko tamit am nga droit def ko parce que musique moom tënkuwul rap nag dafa nekk loo xamante ni rap la donc dafa am ay doxalinam teewul tamit ñi nga xamante ni ñi ngi bëgg a def rap mélanger kook leneen ak leneen ñu ngi koy def ba Ngaaka mii sax da koy def ñi ngi xaar justice bi gars yi yéen tamit seen réaction ci Ngaaka mi nga xamante ni ñëwaat nañu jox Nawled Jazz 5 ànd ceeg Ouze Zik Buzz seen xalaat yéen tamit soo ngeen paree yéen ñi doog a dugg chaîne bi ngeen abonné te bu leen abonné ba pare bu leen fàtte ba seen cloche notification ba vidéo bu ñu dugal ngeen mun ko am